xale bi mbaam doon borom mbaam mi xale bi amoon mbaam mi Ameth Ndiaye waaw Ameth Ndiaye yàlla moo dogal ay mbiram moo ko dogalee nii yàlla suñu borom buy ñëw du tàggoo yàlla suñu borom waxul kenn dara Ameth Ndiaye ni ko yaayam waxee ñun ñëpp dégg nañ ko ki nga xam ne tey moo ko yar man xaw ma yaayam gisuma yaayam dégguma yaayam xaw ma yaayam xaw ma papaam dégguma papaam ki nga xam ni moo ko yoroon kàddu yi mu wax ci moom la Ameth Ndiaye dëggal yàlla rek moo ñëw yàlla rek moo ñëw te it Sénégal am nañ jikko boo xam ne ni tey su la yàlla tàccoo par exemple comme ni ko gars yi di waxee te fecculoo dootoo feccati te yàlla buy ñëw du tàggoo yàlla jékki-jékki ne ba yàgg ñëw ci kaw Ameth Ndiaye may ko xaalis may ko fas may ko leneen ak leneen ak leneen kon donc yàlla moo ñëw nañ ko ñaanal yàlla mu yokkal ko mais ñu bàyyi wax ci Sénégal bëgg nañu buzz Sénégal bëgg nañu débat Sénégal yàkkamti nañu actualité ba ñu wax ci la ñu warta wax chaque jour dam loo daf may déranger man Somo TV kenn du ma dégg may wax ci naka su dul noonu ci actualité non damay bàyyi ñuy wax ba doyal ma ñëw nag wax ci li nga xam ni mooy comme lu mel nii mooy nañu teg mbir mi ci yoon bàyyi di wax loo xam ni wóoru leen bàyyi di wax loo xam di sos pour jaay seen image lan mooy jaay image da ngay jaay image suba tey est-ce que di nga ko fekkee Ameth Ndiaye moom la yàlla tàccu ci at mii mu am tur nañ ko ñaanal yàlla bu déwénee mu jikko bu déwénee mu am lu këpp ëpp loolu kon mbokk yi mbir maa ngi noonu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.